jot na ay at loolu yàgg na damaa xuloo woon fi ak Titi te loolu affaire saytaane la woon moo ñëwoon mais barke Muhammadu Rasulullah bu ma ko yéenee lu bon moom Ndeye Fatou Tine man Ami Collé Dieng yàlla na këpp sama kaw si barke Seydina Muhammad bu ma yéenee Titi lu bon lu dol ni te la fatal ay ni man soxaluma iñaanuma man sama yoon newul ci kenn man duma wujje duma xool lu nit am sama yoon newul ci kenn man je suis comme ça nit ku nekk ak loo yàlla binde xuloo nañ woon loolu passé na bu yàgg fàtte naa ko mais ñu dugal ma ci live bi di ma laaj naa ma Titi dafa bokk ci lobby bi ban lobby yéen gis ngeen yow Titi xool ngeen Titi bu baax na ngeen xool Titi bu baax yéen ñi bokk ci lobby yi dañuy ñuul kukku tilim xasaw xunu salte duñu am leer Titi gis moom ni mel xale bu ndaw nii gis leen Titi ni mel ni xale bu ndaw Titi ngi mel ni xale bu ndaw yéen xamu leen ñuy bokk ci lobby may man xàmmee naa ñiy bokk ci lobby ak ñiy def lu bon Titi ba ma xuloo moom yàgg na loolu pare naa ca man awma lu may jàppal benn doomu aadama awma lu may jàppal benn mbindeef